ci baat boobu kat mooy baat bi nga xam ne Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ci la taxal adduna bi yëpp ci kalimatu laa ilaha illallah comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam taxalee woon. waaye adduna bi borom bi bu ko sampee ci kaw mu tabax suuf si mu tabax nii mu ko tàllalee suuf si tàllee ko nit ñi nekk ci kaw suuf di def lu leen neex mu ni nag nit ñi fekkoon te ne li ma def nit moo ko defoon moom du nangu mukk man sama borom li ma nangu parce que asamaan ak suuf ñoom ñaar ñii suñ xamoon fi ma jaar ak nit ñi fi ma jaar ak moom ba taxawal ko nga xam ne yow mi nekk ci kaw suuf di fo benn palisor rek soo ko bëggoon taxawal ci foo xam ne dafa am ngelaw di nga def lu nekk pour mu taxaw tant bii kenn rek mënu ay nit ñoo taxaw pour mën a tant lii xoolal tant bii ni ñu ci sonne xoolal asamaan bi couleur bi ko suñu borom bi couleur xoolal ni mu rafetee taxawal ko tànn ko kenn xamul ñaata kilomètre bi xëy na xamadin taraw na xam mu utal ko ay kenn yoo xam ne kenn gisut ko te njëkkutoon ci lii parce que asamaan ak suuf ñoom ñaar dañu takkaloo woon awalam yara alladina kafaru ana samawati wal ard kaanataa ratqan fa fatahnaahuma yàlla mu ne kanaa gisuloo asamaan ak suuf dañu nekkoon lu tàpp ma ubbi ko lii dem kaw lii dem suuf si di ringi mel ni yow mi dugg ci ban ma xam ne lii nit mënu ci dëkk man yàlla de bëgg gi mu bëgg doomu aadama tax ma bindaat ay ban rokku seeku suuf si muy montagne yi ngeen di gis pour suuf si mën a dëgër pour nit mën ci taxaw suuf noonu yàlla loolu te rokk see ay montagne tey jii nga jël ay étages yu bëri teg ko ci kaw suuf si mu gis kenn ci suuf lu yëngatu te jaamam yàlla kesal nga gis ne xatta suuf si nii borom bi ci mën-mënam ak gàttanam dafa jël suuf si ak poids bi mu xenu yëpp mu jël ndox lalee ko suuf jël suuf si teg ko ci kaw ndox mi moo tax bis penc buy taxaw pour suñu borom tukkal àdduna bi loolu yomb lay doon moo ko bind tout le temps ñu gis rendement de terre muy am ci ay réew yooyu ngay gis yëpp yàlla ngi joxe exemple di wax doomu aadama kanaa doo fàttaliku man mi bind suuf ak def dogal bii nga xam ne bis dina ñëw nii ngay doxee ci kaw suuf faalehu la borom suuf danañ xott ci suuf dugal la ci yow mi doon suuf ci yëguloo woon ne suuf nga ba borom suuf yónni ñoo xam ne duñ suuf ñi fekk la ci biir suuf delloo la li nga doon doxee ci kaw suuf nga dégg ci biir suuf di wax ak ñoo xam ne duñ suuf keroog bu boobaa da nga xam ne xamoon ci dul suuf rek mooy li wóor te kenn du ko xam ne lu ci Maulana Cheikh Ibrahima. kon kooku bindul lii pour caaxaan su fekkoon dafa yem rek ci bind asamaan bind suuf kese du doy doomu aadama mais mu bindaat guddi bind bëccëg bind jant bind weer wa samsu wal qamaru bi subhaani wa najmu wa sajaru yasjudaani yooyu yëpp sama borom bind ko ba pare moom yàlla yuliju layla fi naari wa yuliju naara fi layli mu jël guddi di ko denc ci biir bëccëg jël bëccëg di ko denc ci biir guddi lu ko gën a doon karam xoolal bëccëg ni mu leeree xoolal ni mu mel yàlla actuellement nii mu ngi jël bëccëg bii passé mu ngi ko denc ci biir guddi gi te kenn gis ko bu bët setee léegi mu jëlaat guddi gi denc ko ci biir bëccëg bi te kenn du ko gis ci nan la koy defee wa ja'alna layla wa nahaara aayatayni fa mahawna aayata layli wa ja'alna aayata naari mubassira yàlla mu ne man maa jël asamaan maa jël guddi ak bëccëg bind ko mu nekk ñaari kawte may jël guddi di ko denc ci biir bëccëg jël bëccëg di ko denc ci biir guddi te gis nga bu bëccëg ñëwee ma jël guddi effacé ko bëccëg ba pare ma jël bëccëg samp ko guddi na mes ci biir bëccëg naka nii ma koy defee noonee laa ko defee sax ci mbindam mi di doomu aadama parce que yuxrijul hayya minal mayti wa yuxrijul mayta minal hayy danay jël sax kuy dund ma génne ci ko di dund ku dee ma jël kii dee génne ci kuy dund te loolu wax na ko ci alxuraan nee na dana gis boo xam ne man sama borom maa ko bind ba pare ma rey ko wa jaxalnaa lahu nuuran yamshi bihi binnaasi kamal masalu fi zulumaati laysa bi-xaarij da nga gis koo xam ne man yàlla maa koy bind ba pare ma rey ko
bi ma paree yow ma ci de ma bàyyi ko ci kaw suuf muy dox wa jaxalnaa lahu nuuran ma def ci moom leer yamsi bihi binaasi muy doxee leer gi ci biir nit ñi nga jàppee ko nit lu nit ki nga xam ne mu mën a jël mbindeef may ko kattan ba man laa pikir pikiru yow mii nga xam ne yaa doon dund nga dee nga des fi di am ndey ak bàyyi ci dee nga ba pare nga jàllal bi ko dox ak leer boobu noonu kan moo ñu may loolu yàlla de mayam bu rëy boobu mu ngi ko teg ci loxol Cheikh Ibrahima Niass